ay projet waaw ñu accompagner leen mu nekk xaalis boo xam ni dafay tourner tey boo indee sa projet ñu xool ko càmbar ko ba mu xam ni lii am na avenir ñu financer la Alaaji boo paree ba jot ci sa xaalis da ngay jël xaalis boobu delloo si ko xaalis boobu dafay permettre ñu mën cee financer waat keneen effectivement nga xam ni loolu tey ji Alaaji waxuma la sax ci victime yi mais comme ni ko Ousmane Sonko waxee mais mën na dem ba presque financer mais ay jeunes yu bari fii ci biir réew mi effectivement mën na bañ a yem ci victime bi kese. yàlla xam na ko wala Ousmane Sonko yàlla xam na ni gis-gisam ci politique képp ku yaakaar ni mën naa lajj wala mën naa échouer Alaaji mi moo kii xaar ginaar sax béjjën ñoo yem loolu leer laa lay wax Ousmane Sonko yoon bi mu jaar nii bu ko teggiwul kuy xaar échouer ci politique moo kuy xaar ginaar gu sax ay béjjën ñoom ñoo yem parce que dafa ñëw tege ci yoon bi ba pare woo gaa yi ñi leen kaay leen yoon baa ngi nii nañ ci tege ñun ñëpp xam nga tey victime bi wala famille wu victime bi bu déggee Ousmane Sonko wax lii mu ne yéen ñi jàpp ni dañ leen a fàtte wala dañ leen a doyadal wala ñu des leen ginnaaw pourtant yàlla xam na ni ñun ñu tous on était témoins ci jamono muy gën a métti parti Pastef fu ñu mësaan a dégg ni am na ko fa am gaañu gaañu wala jafe-jafe parti bi mooy dem jël sa maanaam jël la en charge ñi ci mën a yóbbu génnee leen ñu faju ji ñu génnee leen ñu faju ji su ma juumul maam jaara boroom pharmacie xandaar kooku bokkoon na ci ñu yóbboon Maroc mu faju ji ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen te booba yoruñu pouvoir benn parti politique kese la ñu woon mais tey bu ñu demee bu yor pouvoir nag dafay am yeneen réalité yoo xam ni tey dërëm bi ngay jël mu jógee ci gafak ak askan bi mais il faut am traçabilité effectivement dugg fu leer foo xamante ni si ëllëg si biir kenn du la ci mën dut baaraam mais n'empêche moom Ousmane Sonko ndeke pendant tout ce temps moom mi ngi daaj condamné waaw bloqué fa salaire am di xaar mu mat 100 millions pour mu mat dara te ni mu ko waxee parce que bu tëboon tëb rek nii gars yi kaay leen ñu bare mën na ñenn ñi mën na naan sawaay moom xanaa dafa bëggul yomb dafay mais tey bu nee gars yi 100 millions mi ngi nii ñeneen ñi lu waay am 1 milliard yi mu wax sax gëm naa ne na ko rom mën naa dem sax ba mat 2 milliards mais nit Alaaji am na nooy mel rek da ngay neex a dimbali Ousmane Sonko du ba ilaa yu nit abat yoon bii mu jaar bu ko teggul du mas a nekk njiit bu ñuy jëppi wala président parti bu ñuy jëppi wala dirigeant bu ñuy jëppi déedéet bu xëyoon xëy rek ni gars yi dajale leen ñu xool lu ñu def ak victime yi gars yi mën nañu waa kii wax xanaa ñenn ñi danaa waa kii wax la laajte rek lay def bu xëyee ni gars yi di 100 millions mi ngi nii teg ci table ci kas cey 100 millions ay 100 millions day caaxaan noonu cey 100 millions wala ko cey 100 millions barki Rasulullah 100 millions de financé na jeune de moom yàlla xam na ko mais 100 millions ndaw yi ci baree bari seeni projet 5 millions financé na ko imaginez 100 millions yooyu ñaata projet nga ci mën a financé te 100 millions yi comme ni ko Sonko waxee bis bu ko génnee ne mi ngi nii bis bu gars yi participer la ñuy participer ba pare mën na jege 2 milliards bu soobee yàlla mais 2 milliards yooyu sëñ bi man mii sax war nañu mën a financer par son projet baa nga fay di tege sama projet bi business plan bi boobu ba léegi saa yi maa ngi koy koppar tax bul mu ko finance mais su ma mën ay koppar fi mu ne nii ba tey Alaaji koy financer rek commencé bojjal waaw business plan boo xam ne boo xaymaa lañ war a dem fi mu ne nii saa yi 10 millions yi moom day maanaam moom lu ci tege ngay wax waaye du wàññi kooku sëñ bi faqiratun mënu koo finance xam nga Ousmane Sonko day jox envie jeune bi day jox envie ndaw bi maanaam gis nga nit boo dugalee ci moom yaakaar rek maanaam def nga ci moom lu bare bare Ousmane Sonko toujours dafay may ndaw ñi espoir Ousmane Sonko toujours mi ngi jox jeunesse bi espoir muy yaakaar pour que mu mën a xam ni maanaam mën na toog fii ci réewam tekki fi mën na nekk foofu la ñu baree bari lajjee
espoir boobu muy jox ndaw ñi tey bépp victime boo xam ni da nga Ousmane Sonko démb amoon sa projet dugal ko ci tiroir yi da nga dem génne ji xoolaat ko tëggaat projet bi gën koo ñoŋal bu soobee yàlla parce que Ousmane Sonko ci lu leen bëgg a woo et c'est extrêmement important mooy man dikkuma fi nekk koo xam ni dama yëkkati ay xaalis di leen jox ngeen dem lekk ko mu jeex mooy genre politique bi nga xam ne moo la ñeen ñi daan def jeew leen buum ci baat di leen xëpp ay yenn ci ay xaalis ngeen naan diwoo fi baax diwoo fi gën bu ëllëgee xaalis ba jeex ngeen dellusiwaat tawaat ci man soxlawaat ma su ko defee ma leen yeew buum ci baat fu ma neex jëma leen déedéet may nit ki jën jàngal ko nañ ñi nappee da koo gën Ousmane Sonko nii damay fexe ngeen am autonome Ousmane Sonko nii damay fexe ngeen moom seen bopp politiciens yi bu njëkk xam nga ñoom lan moo nekkoon seen intérêt ak la mu nekkoon seen doxalin xiifal Sénégalais yi xiifal seen ay militants ba bu ñu yëkkatee ay 10 000 5 000 jox leen ko mu nekk lu rëy trop ci ñoom ba fu ñu leen woowee ñu wuy leen fu ñu taxaw gars yi daw fekk leen fa Ousmane Sonko ni man bokkuma ak politiciens yooyu man ànd góor ak nawle lay ànd ak yéen man tey jii mënuma am sama autonomie financièrement yéen ma leen di seetaan toujours ngeen di taxaw jàkkaarloog Ousmane Sonko naan jox ma déedéet dama leen di fexe ñu xool naka la ñuy def ba yéen parce que Ousmane Sonko newul dama leen di may de financement bi tey bu ma la financé nga doxal sa projet ba am ci ay kii ay revenu koppar yi génn lañ la financé woon da nga koy delloo si nga xam ni yow même bu ëllëgee sax Ousmane Sonko du taxaw fenn naan maa la defal lii parce que bis bu taxawee wax ko nga ni moyoo ma saraxoo dag maa jox ma liggéey fay la delloo la say koppar Ousmane Sonko fii lay woo jeunesse bi fii lay woo ndaw ñi moo tax man su ma gisee koo xam ni da nga nekk jeune nekk ndaw di dengi ak di yeexawoo ji Ousmane Sonko wala sax astafurlah Seydina Ousmane Sonko mu sell bi man nag may jaaxal non yàlla xam na ko mais xoolal Ousmane Sonko li mu dig ndaw ñi ak fi mu ni fa laa jëme ak yéen mais na jeunesse bi toog ñu xool ndax intérêt Ousmane Sonko la wala seen intérêt ñoom man la ma sama papa daan wax rek laay wax man fenn rek lay nattee waxu nit mooy ndax li muy wax intérêt boppam la wala sama intérêt la man li muy waxal tey képp koo xam ni ndaw nga di jeune fii ci réew mi xoolal li Ousmane Sonko wax ndax intérêt boppam la moom wala yow sa intérêt bu dee intérêt boppam la moom alaaji mais xamal ni kii boppam moo ko tax a jóg mais bu dee si intérêt la yow mais xamal ni kon kii alaaji yow yaa ko tax a jóg yow sénégalais bi yow ndaw bi yow jeune bi Sénégal de manière générale moo ko tax a jóg mais démb waxam ji li ma ci dégg lépp alaaji intérêt Sénégal moom moo ci moom kese laa ci gis moom moo ci nekk ak intérêt jeunesse bi surtout ñi nga xam ni tey ñooy magu ëllëg yàlla xam na ko mais fii ndaw boo fa gis ci boppam sëñ bi mais am yu fi boppam demal boppam moo nekk ci bopp bi même su amee projet bi am idée yi mais yenn yi pour nga taxawal ko fa laaj yi koppar effectivement koppar yooyu noonu tey ñëpp xam nañu ni banque yi ni muy demee alaaji yow koo xam ni pantre bu baax sax amoo ko ci sa kër looy teg comme garantie pour ñu mën laa lebal mais kooku bu gisee un leader bu tracé yoon ni yoon bi buñ ci jaaree mën nañu am li ñu bëgg ñi ci jàpp ci yow ndaw bi nag nga bañ a nekk yaa fuus waaw surtout maanaam Sonko toujours mi ngi bàyyiloo xel ndaw bi lenn mooy ndaw warul nekk yaa fuus warul nekk al topp ci ginnaaw benn nit rek loolu dafay tax nga perdre sa dignité jaay sa ngor mais loolu la ñu gisoon ci politiciens yi ay xoolal yenn ndaw yi toppoon nitu système yi mais dañuy topp ji leen fobbal seen ay dàll lu ñu wax bu nee weex na ñu ni tàll bu nee ñuul la ñu ni kukk perdre seen dignité perdre seen voix muy seen kàddu li ëpp solo ci doomu aadama parce que ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa Ousmane Sonko bu mu jaam googu la bëgg a dàkk mooy la idi doon wax naan xat fàkk kab laa xat bas sa fat laa fa dur walla war na fu jaay
loolu Ousmane Sonko moo ko pratiqué. Idi la koo wax nii rek jàll ndeysaan mu yem ci ay kàddu mais bu ma gisee ku ko pratiqué dëgg baytu Sëñ Tuubaa boobu. c'est Ousmane Sonko. mooy il faut ñu daaj jéng yi daaj jéng nag ñu bari dañuy même xel sax dañ koy jéngee des fois dañ koy yeew. Sonko bi mu dikkee lim daaj jéng bi mu njëkk a daaj mooy xelu jeunesse bi. parce que dañu dikkoon fekk ndaw ñi di nelaw ñu destuñu leen jël seeni xel ak seeni xol ñu jëmee ko ci leneen. Ousmane Sonko pëkkal leen ñu leen du foofu fii la. mu fekkaat fi yeneen i jéng mooy que ni. dañu leen a jéng financièrement non seulement fexe nañu ba xiifal leen. waaw mais teguñu leen ci yoon pour ñu mën a amal seen bopp. mais saa bu leen politiciens yi soxlawee dañ leen di woo comme ay ginaar rek suy leen quelque pepp dugub ñu ñëw lekk bu ñu paree ñoom sànni leen ñu dem Ousmane Sonko ñi leen du loolu da ngeen a am ay mébét am ay ambition war a moom amal seen bopp war a demal seen bopp. ñun suñu ànd ak yéen du di leen di jël di leen di jox mooy mais suñu ànd ak yéen mooy accompagner leen gunge leen pour que yéen ngeen dem mën a demal seen bopp ba bu ëllëgee bu état soxlawee dara dem ci banque mondiale dem ci FMI dem ci benn puissance étrangère yow ndaw bi. yaay làmbu sa poos. beneen ndaw bi moom tam làmb poosam. ñu dajale ko. mais xoolal modèle économique boobu noonu moom la Sëñ Tuubaa réussir. Sëñ Tuubaa mais xoolal mouridisme li mu taxawal fii nii yëpp. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee jëlul yëf yi rek yemal ci bopp maam dafa yar ay nitam kenn ku nekk mu def ca maanaam mu dooleel la. yar la tarbiya la ba pare jël la fenn samp la fa dooleel la jox la autonomie nga dem yàgg sa ay nit. mais alaay ñooñu noonu lañ am seex ba nekk fële moom itam lam am Baay Faal ba ñooñu noonu saa bu Sëñ Tuubaa soxlawee ñooñu ñooy dajale indi mooy waral maanaam yoonu murit lépp lu ñu songu ci mën koo daan. effectivement tey Sëñ Muntaxaa tey yi bu nee université laa bëgg a tabax tey képp kuy njabootu Sëñ Tuubaa yàgg ay say taalibe da ngeen di dajale la ngeen am indi. ñoo indi effectivement képp kuy seexu Sëñ Tuubaa yàgg sa ay taalibe da ngeen dajale la ngeen am indi. Ousmane Sonko nag booy xool tey jii ci foofu la bëgg a woo Sénégalais mooy que ni yow ndaw bi na nga fexe ba amal sa bopp demal sa bopp. nga xam ni dootoo dépendre ci état au contraire sax état mooy ëlbati ko ci dépendre ci yow. bis bu demee ba soxla xaalis. wala muy dem naan banque mondiale wala muy dem naan FMI mais bu nee ndawu Sénégal bi alaaji mais sénégalais yooyu kenn ku nekk boo fëggee sa poste vite fait li état bi soxla mën nañ ko génne. nga xam ni yow sa xaalis dafay nekk luy tëdd foofu di nelaw ba bu ëllëgee boo ko soxlawaatee alaaji boo demee fekk ko fa. effectivement modèle économique boobu nag yaakaar naa ni tey Ousmane Sonko mi ngi ci tànk réussir ko et c'est extrêmement important mooy que ni ñun li ñu war a def kenn waruñu cee xaar kenn duñ ko defal. Touba Mbàkke yi tey mu ñu doon xaar état wala nangam du baree bari li taxaw fii ci Touba du fi taxaw. jumaa yi ñu taxawal jàkka yi projet yi ñu taxawal yu am solo yi nga xam ni taxawal nañu ko buñ ci doon xaar état dara du ci taxaw. ñoom ñoo ko taxawal seen bopp financer ko seen bopp moo waral tey Touba bokk ci dëkk yi mujjee sos mën naa ni mais tey mooy la deuxième ville économique du Sénégal. loolu xaar bu doon dañuy xaar état rek alaaji tey ñoom fi ñëpp nekk jamono ji fi la ñuy nekk. mais dañoo tagg seen digg bu yàgg Sonko nag jamono ji ci loolu lay woo les Sénégalais rawatina ndaw ñi la jeunesse. moo ñu takk suñu ndigg. fexe demul suñu bopp parce que mën na ne. la waaje doon nekk la waaje borom mën na ne. ci la ceeb la. Alpha Thiam. Alpha Thiam borom mën na ne. waaye wallaay lu Ousmane Sonko di woote jamono ji mën naa ne. lu mën a nekk la. nag kenn ku ne nattu ko ci sa bopp. ci la ceeb 100 francs mën na ne ak Alpha Thiam mën. mbirum justice bi tamit mel na ni Ousmane Sonko ñëwaat na ci de ci jamono bi gars yi di réclamer justice dafa war a am justice moom nag nee na leen Yacine Fall mi ngeen di attaqué jamono bu nekk dafa am fu ay dooleem yem nee na même moom sax bu doon moom moo nekk ministre de la justice mënta xëy rek
àtte dossiers yi fi ne woon yëpp jéem na sax ba joxe ci exemple ci ñi nga xam ne ñi ngi tudd ay tur naan diw moo ma def nangam mu ne ana kan moo ci mën a joxe ay preuve mu ne nag loolooy tax mbir yi nekkul loo xam ne lu ñuy patamee la waaye lu mën a jël temps la joxe na exemple ci ay dëkk yu bari yoo xam ne la fa xewoon ak jamono bii ñuy juger ñi nga xam ne ñoom ñoo doon def loolu daanaka booy xool mën na 15 à 20 ans noo jàngatee kàddu yooyu. effectivement Alaaji mu nekk lu am solo. gis nga ci côté justice bopp man li ma ci ëppal solo rek mooy le fait que Ousmane Sonko wax ni. ala kulli xaal. justice moom dina am. justice. ala kulli xaal dina am mais gars yi toujours dañuy fàttali leen Ousmane Sonko di wax mooy problème bi. du ci ñoom ñiy gouverner. effectivement. mi ngi ci gars yi nekk ci administration bi. bi nga xam ni tey. Ousmane Sonko wax na ko. waaw ñi war a siéger au conseil supérieur de la magistrature kan moo fa war a siéger. président de la république. jeex na gars yi nag il faut quand même ñi dégg daaj tuuti jël. Ousmane Sonko bëggul di affaiblir Diomaye des fois di ko wàccee. mais wax ne leen carrément que ni problème bu foofu du ci moom mais ci Diomaye la. mooy moo war a bale de. moo war a bale. nee na bale bi. problème bi am na ci yoo xam ne ñi ko war a jël yenn décisions yi mooy ñi war a siéger au conseil supérieur de la magistrature. ñoo ci war a jël ay dogal. kon ñooñu bu yëfi tardé ci ñoom la tardé. mais du ci ñun du ci Marième Yacine Fall. Yacine Fall attewul di.